ki mu yattu fi na rek ko def ndax barke dem ko ne gis na limu def ci l'opération yi ma ñi damay ñé waye sama l'opération way ñu nam ci 30 000 ñu ma def 1000 francs lolu dem sa barke yalla fi yattu bëgg cheikh mere fay ñu gëna mansour fay ñu xamné mo bu ma la ci su ma la ci su Thank you.